ñu dellu kër Zalim nag Zalim mi nga xamee ni nee na borom jom la Zalim a ngay màggal xërëmam bi tudd Buwaana moomu ñu bàyyi ci xel moom it waaye Zalim yëgul ne jabaram Buhaysa dugg si na Buhaysa dugg si ne ko da ngay jooy أنت تبكي هذه شأنك الآن يا امرأة. Zalim ne ko man duma jooy man duma jooy jomb naa ko duma jooy mukk man ku day ni man am lu muy jom duma jooy بل تتساقط عيني waaye nag دماء ابني فاتي. li am moo di ne sama doom ji ñuy tudd Fatick te sa càmmiñ rey ko ci sama kanam may gis هل هذا حدث؟ léegi nag هل قتل فاتك؟ damay laaj ndax dëgg-dëgg sama doom rey nañ كنت معه حين قتل. kii doomam ji ñu rey naqadiwu ko lool waaye kilifa bu toll ni moom am ku amuk njàmbaar ñëw ba ci biir këram rey doomam ci kanamam looloo ko métti moom dafa yëpp ni كلا يا امرأة niteem dañ ko bafu yi لا يجلو الحلم te ndaw si nga xamee ni nag càmmiñam moo reyoon doomam moom ndaw si tey doomu Zalim tey day dégg xem lu day la ni ke xem أبي أمه وقلبي waaw tax na ne ko booy coow naan dañu rey sa doom ji ñoo ko moom على بنات اللواتي te li doom بيديه mel ni doom mel ci ndey melu ko ci bàyyi kon loo jooy man may jooy lu ينسي loo tax mu ne ko yow ngay jooy looy jooy yow الذكر والأنثى xanaa xamoo ni yow sa càmmiñ moo rey sama doom rey sa doom يحمي مملكتي te itam الذكر يحمل اسمي lenn moo ci nekk doom buñ ko amee man ak yow bu dee bu góor sama doom rek ndax أكنت تنتظرين أن أنجب من- الأنثى ليأخذها xam nañ ma ci bañ doom ju jigéen xam nañ ma ci bëgg doom ju góor kon nag yow yaa tilim ndax تكلمي yow la sa càmmiñ rey sama doom léegi nag قلت لك تكلمي waxal daw si ne ko dafa am loo xam ni bugguma koo wax كل أب ابنته فلن يجد mu ne ko waxal rek امرأة يتزوجها أراك تهذين يا امرأة ndaw si tàmbali di wax lu am solo ndax nee na ko lépp yaa ko def yow mi bañ jigéen الذي لن تكون من سلالة الإناث Zalim ne ko xam nga lu xew man dama mës a giñ له الإناث ne man duma am doom ju jigéen di ko fi garde ëllëg góor di ko takk wala ëllëg mu may teg يغضب gàcc الآن عن وجهي فلا أريد أن أراك kon nag من يمقتك yow mi nga xam ni yow la sa càmmiñ rey sama doom وأمقت أهلك ما لا بين. وعشيرتك maa la bañ ba sip la تعد لي عشيرة ولا ndaw si ne ko man amatuma mbokk rey nga sama ñëpp yaa dem suñu hôpital ndax sama càmmiñ lu rey sa doom أتأسف على موت عشيرتي mu ne ko waaw xanaa am nga lu la naqadi sax ci sama doom ak sama mbokk yi nga rey كنت أتمنى sama mbokk yi nga rey loolu tax Zalim ne ko وأن loolu sax أقتلهم dafa ma cee xaw a am مرارا gàcce aw ma ci gàcce ci rey gi ma rey say mbokk lakk seen dëkk taal ko شوف يا غالي waaye dama bëggoon sax bàyyi leen ñuy dund ma leen di teg lu naqadi te duñu dee duñu dund أنا أتسألينني ما ذنبك looloo tax أولا تعرفين ndaw si nag ما ذنبك man lu ma def ذنبك أنك من لم- صرت على خداع ba lii yëpp mu ma ciy fekk Zalim ne ko kaay ma wax la tey nag lu nekk أخفيت عني المعين xam nga lu xew moo di ne yow ci sa bopp doom ju jigéen ji nga am nëbb ko ما عرفت أن لي ابنا nëbb ba mu mag lu njiit yàgga ceew yaay jàpp yi dul woon teg sama yàlla ji ñu naan buwaana nga xam ni moo ma xamal secret bi kon ñu si ba am kon du ma ko xam ba ba muy mag kon nag yow ku la bañ laa لا ku la bañ laa te dinaa la teg lu metti بل أتركك تتعذبين mu ne ko mënoon naa la rey ni say mbokk nga noppaliku waaye dama la fi bàyyi ngay mettit lu di souffrir ba xëy dee Zalim a ngoog ci jomam ji muy wooti léegi nag ñu dem ca marché ba ca mag xale bu jigéen boobu ngeen bàyyi ci xel mooy Nawaara moo di ki baayam rey doomu Zalim te Zalim ñëw taal dëkk ba xale bi tumuraanke benn waay for ñëw ci marché bi فإن حضوره الآن dal di مرتفع. taxaw ne waaw kii toog kan la kii ci suñu càmmooñ ñu ne ko kii de moom mooy خبرني يا هذا
حين أقبلت على السوق آنفا moom mooy Maysara رأيتك تسلم على رجل بحفاوة بالغة waa ji ne فما شأنك به yow ومن Maysara dafa am lu ma jaaxal dafa am ku fi ñëw léegi ذلك الرجل nga jox ko importance bu mag waxtaan ak moom màggal ko kooku kan la فهذا وخرج mu ne ko kooku kan la mu ne ko kii toog ca boutique ba la jàkkaarloog yow mu ne ko kaay ma wax la kooku kan la قالوا جاء الأمين وإذا mu ne ko gis nga kële toog ci boutique bi kooku mooy ku ñuy tuddee al amin ومحمد ابن عبد الله boo ko xamul mooy Muhammad ibn Abdillah moo nekk ci ngir bani Hashim خير ngir الناس bani Quraysh moo gën ci ولكن ما سؤالك عنه waaye nag lu tax nga laaj ma sax waa ji ما أدري mu ne ko ah xaw ma ko ولكن قلبي xaw ma lu tax ma laaj la ko nga taxaw ak kooku nga ni mooy Muhammadul Lamin rek وددت لو تعرفت sama عليه xol bëgg ko ma fab وتحدثت معه ngay waxtaan ak moom may xool محمد looloo tax ma كل laaj الحديث ndeysaan Maysara كثير التبسم nee na ndeysaan yonent bi nekkagul nag yonent Muhammadul Lamin ji moo wér mu ne ko طبيع kooku الفم bu muuñee nga sopp ko فيفصح ويبين bu waxee nga sopp ko عرفت ndax waxam la حين كان jëm يرعى غنم قومه على قراريط في شعاب الجبال أسفل مكة nee na kaay ma nettali la ci ولم mbirum يكن kooku nga may laaj قد léegi muy جاوز Muhammadul Amin te ñu seen ko 15 noonu di ko xool xale la waaye ku baax ak ko وليمة عرس في ndax دار mos naa ànd ak الجمال. moom وكان man فيها Maysara دفوف ñu وغناء yëgal ñu benn céet فقلت céet goo له xam ni لا يفوتك أن تشهد góor ak jigéen na ذلك fa nar a daje ولو مرة di في lekk ka عمرك. naan ak a foog فقال ma ni yéen ma ni Muhammad قلت له invité naa la أكفلها mu ne فما ma يكاد يميل عني أيجا. إلى الوادي ñu dem ba ci حتى digg ضرب yoon الله wa على أذني Muhammadul Lamin ne ma man kat dañ maa jox ay xar فما إيقظ xar yi إلا حر الشمس dama koy sàmm ndax ki ma sàmmloo bëgguma koo woon إن man ma الفضل dem لمحفوظ nees tuuti ها هو ذا محمد عمرو دال وأبو دي تد طالب نلاw. قد حضر du faja nee na man xam naa lu taxoon mu wax loolu ndax bëggul fekkee caaxaan ميسرة wax ci yeggagul Maysara daal di seen Abu Talib بما كلمتك فيه Abu وقد Talib علمت أن ابن أخيك كان بمتجرك ينتظرك Abu Talib yegg si Maysara naan ko kooku di nga xamee ni moo di sa كلا doom أحببت أن تكون tey أنت Muhammad ibn أول Abdullah من اليوم. وانتظرت te mu lay xaar أن ci sa أعلم boutique من كان عنده. kooku ci mbiram lañ doon wax léegi لا يغيب عنك أنا فتى ابن أخي وإني لأخبر فيه Abu Talib أنه لا يريق مع وجهه من ndeysaan nee na maa xam sama doom ji nga xam ni moo di Muhammad ndax man ak bàyyee ma bokk فلما أرسلتك إلي ku bari jom كلمته في شأنها te itamit li nga yónni xam naa ni jom la ciy feeñal Maysara dañ ko yónni ci Abu Talib te ki ko yónni moo di Khadija Khadija nekkagul soxna si yonent bi waaye dégg na ni yonent bi Lamin la tudd ku jub la mu yónni Maysara ci Abu Talib mi bàyyi yonent bi ne ko dama bëgg yonent bi muy Muhammadul Lamin ñëw liggéeyal ma ma koy fay ah Abu Talib wax نعير ci xam قريش nee na bi ma waxtaanee قد حضر خروجها إلى Muhammad الشام. loolu وخديجة بنت نكو. خويلد Xadijatu nee na boo ñëwee di ko jaayal في تجارتها التي ترسلها في العير ni ñeneen ñi nekkee foofa di jaay فتجوزها في مالها te li mu séqoog ñooña di saa yu la waree fay weer wu dee dina la jox ñetti gëléem yow boo ñëwee mu jox la juróomi gëléem bi ma ko waxee yonent bi وفلانا xanaa bi ma ko waxee Muhammad ibn Abdullah ولكني أعرض dafa على ni ma محمد wërsëg أن de yàllaa koy jox أستأجره foofu la yem بأربع مياه ngeen gis ne kon فماذا تقول؟ loolu ngor gu mag قال moom la Abu Talib على بركة الله قل هلم يا محمد ma ni ko kon باسمك اللهم نسيت ni nga اللهم teeroo بارك لنا lii Xadijatu wax jekk na kon nag kaa ñu dem ci Xadija nga liggéeyal ko loolu la ñu nettali Maysara dem nettali loolu فيما Xadijatu تضرب foofu la لتاجر العبد xame Xadijatu ak أريد أن Muhammad ibn أبيع Abdullah هذه الجارية tàmbale léegi nag ci marché bi waa ji ne waaw yow sa xale bi jigéen bi fu mu jóge فاستقبلت أهلها mu ne ko kii lay يريدوني معاشرها amatul mbokk ثمنها xale bi bàyyi leen ci xel mooy nawaara mooy xaritu kañu rey تاجر العبيد لن mu ne يقبل ko ah شراءها ko amul mbokk إلا ta nga for ko de بكثيرين. xam naa ni li xew ci Màkka mooy lenn rek mooy jaay يدفع ثمنها moom اليوم لك bu taxawaalu ñu jaay la boo amul mbokk فيأتيه أهلها mu ne ko nag boo koy jaay وينتفعون wutal من ñaar ñoo xam ni ñoo lay doy seede أدلك benn على nit من bu yor nit naan يشتريها moo koy jaay du sut ndax dañ koy gis lu bari ci ay tapp هيا jaay nit ba noppi إلى أم ay ndeyam ñëw جعفر. mbaa baayam ah kam ko jaayoon perte gis nañ وما kon أم nag جعفر شر ما دب ku ma koy jaay yaa ngi maa ngi nañu ànd ne ko kaay ma woon la nag ci yaa bu bon a bon a bon ماشطة boo xam خاطئة ne ku yées moo la gën a yées ci Màkka mooy ummu jaata kaay ma yóbbu la nga jaay ko xale baa ngi gis ngeen fañ ko jaay xaat Nawaara tàmbali na ci coon kiñ ko jaayee ngoog muy ummu jaata
ñu dégg du waxtaanam ak xale bi هنا مستقر. nee na ko fii day mooy sa dalukaay أنت الآن ملكي. maa la moom léegi dama laa jël اشتريتك بمالي. sama alal laa la jënde لو حاولت الهرب boo bëggee daw fii سآتي بك ألا تهرب. danaa la jëli foo mënta nekk ويكون جزاؤك tey tamit الموت. boo moytuwul الموت. dee rek boo dawee dee te dima lay rey kat rendi laay def du ma la rey rek ak yet waaye dama lay rendi kon nag xale bi dugg na ci ay loxo yoo xam ni ñu tàng jër la dañu set ba fa ñuy mujj ba fa ñuy mujj Umu Jaajara ngoog ñu bàyyi xel ci moom am na lu arab yi daan def mu ngoog te moo daan dañ daan def lu mel ni loterie dañ daan wantele ñaar ñu toog rek ñu ne nañu loterie ku gagné def sa morom jàmm léegi nag loterie nañu Abu Lahab moo gagné اشهدوا يا قوم Abu Lahab ne ne kon waa ji laa gagné العاص مولى def naa ko jàmm Abu Lahab a ngoog ngeen bàyyi العاص jël عبدي nee na tey nag yaay sama jàmm gis ngeen aaday arab ni mu bone woon léegi nag kii li koy dindi ci njàmm mooy ay mbokkam ñëw rek joxe alal هذا ابنك العاص صار dootul nekk عبدا jàmm loo tax ñëw na ci وما bàyyi ينبغي kii لبني مخزوم nee na ko sa aas mi bokk ci biir Bani Maxzum ma gañe ko nar koo def jàmm yéen biir Bani Maxzum xanaa am na lu ngeen di bañ fi muy naan kan mooy joxe alal pour jot ko zalim ma ñu xamoon te mu daan suuli doom ñëw la nee na ko man sama jom du ma may ku bokk ci biir Bani Maxzum nga koy def jàmm jot naa ko ci alal fukki gëléem عند مثلك تحمد المحكمات Abu Lahab وانا قبلت sant الفداء ko ne ko nangu naa jox nga kii joxe nga alal ngir njàm gi dañ وإرباحا لبني kon nag nangu daa loolu يا ابا علي zalim mi ñuy tudde Aba Adi قد نعلم ndax انك arab حدثت mul sant waaye boo amee doom dañuy naan bàyyi diw Aba Adi خديجة بنت mooy خويلد zalim ndax am na doom ci naan Adi dinañ تجارتها ko مع xam العير عامنا هذا وقد استأجرت محمد ابن أخي ليتاجر لها ñi ngi wax nag mbir mu am solo Abu Lahab xam ngeen ni mbokk la ci yonent bi mu jege nee na li ma dégg ñu ne Xadijatu jël na Muhammadul Lamin def ko muy koy jaayal ak di ko jëndal man maa ci kontaan man Abu Lahab xam nga lu tax ma kontaan ci وليس Muhammad bi mu juddoo tamay mbokkam dama ko njëkk a wax tey jaam dama ko goreel ngir kontaan ci doomu Abdullah أوصيك به خير Zalim ne ko kooku du sa mbokk mu ne ko sama mbokk la te dénk naa la ko gis ngeen Abu Lahab nee na dénk naa la yow Zalim sama doom jooju sama mbokk moomu nga xam ni moom bàyyi te xam la moom ak bàyyam ñoo bokk bàyyi léegi nag Zalim a ngi قد tukki بلغنا الشام Muhammad a ngi ci ñiy tukki di yóbbaale commerce Khadija di dem jóge Makka di dem ba Sham muy fi ñuy naan Liban Palestine Syrie yooyu moo daan Sham واستخدموها إلى هنا لكي léegi nag يستريح Zalim ñi nga الرجال. xamee ni moom mooy encadré gawar yi ndax àll bi ku fi yor marchandise te amuloo ñu la encadré dañ lay daal di dogale duuma la loo tax nee na nañu noppaliku fii ndax fii escale la ñu noppalikoo dëgg continuer booru Syrie booy noppaliku nag da ngay dem ci boo xam ni ay nit a ko def تجارة مولاتك هذا العام Zalim ñëw na تجارة قريش di waxtaan ak Maysara moom mooy kii yilif commerce Khadija moo koy wutal nit ñi ndax moo ko wutal yoon Yàlla Muhammad te mooy Muhammadul Amin nee na ko وهو أمين yow daal dëgg-dëgg seen waa ji ñuy وهو tudde Lamine أيضا قد ذهب dëgg-dëgg Lamine la قد jub la Lamine mooy ku ñu wóolu te jub وأصبح mu ne ko man ما ànd قال bi الشجر ba ñu jógee Màkk ba léegi ak njub أن تعلم أن أعمامه جميعا خرجوا لوداعه Maysara daal ne ko ñu وما fokkat loolu la ñu تركنا mës a xam ci moom ndax loolu moo tax Xadijatu jël لو أنصفوا لأوصوه بنا Zalim ne ko man de aw ma ci dara waaye daal gis naa ni mbokkam yi fonk la moom Lamine boobu le به إلى ndax Abu معجم Talib bi may dem dénk na Muhammad Abu Lahab dénk na Muhammad ne suñu doom la dénk nañ la ko لمولاتك loolu moo tax Maysara ne ko lay bu ñu defoon lu baax dëgg-dëgg sax man lañ koy dénk ndax moo سلام يا رجل kii nga xam ne nag moo leen ganale moom bokkul ak ñoom diine ci diine yéen Yàlla Isa la ba ناشدتك الذي تحلف nee به na ko yow من هذا الذي dama lay نام ñaan تحت nga wax الشجرة هنالك am na xale bu ngeen وكنتما àndal تتحدثان عنه لا أجيبك حتى dama bëgg ngeen wax ma kooku mooy na لعمري لقد رأيت Maysara ne ko أنه نزل bala ma lay في tontu هذه nga الأرض tontu ma لما ñëwee ci suba أمر ba léegi بها dafa mel ni da إلا nga niroog أغضبت النظر agent إليه. secret ولا da nga ñuy نمر xool ak بك a xoolaat في di ñu gëstu إلا اتبعتنا ñaara fi mën a am dañu am lu ñu def wala nga am loo bëgg ci ñun léegi nag wax ma loolu ma dog laa wax bu ne gu ñu àndal mooy kat بل هي طلبة أرقبها mu ne ko dafa am lu may sàkku ci yéen rek وستعلمها إن أخبرتني
dama bëgg من هذا الذي boo ma waxee li ma la laaj ma wax la ma هذا ne فتى من mu ne ko xale قريش bi ngeen àndal kan استأجرته مولاتي خديجة mu ne ko xale bi nga àndal ليكون Xadija ko وكيلا luul عنها في mu koy تجارة. jaayal di ko jënd سمعت الرجل الذي كان معك mu ne ko dégg naa ki nga doon waxal léegi يدعوه الأمين muy wax ba tudd تلك Lamin صفته التي اشتهر mu بها ne ko waaw أما اسمه xale bi ñu àndal محمد moo jub ba ñu tudde ko Lamin waaye turam dëgg-dëgg mooy Muhammad kii di labbe ne Muhammad am na lu may fàttali محمد Muhammad لا تجد في لسان من كلام الأمم هذا الاسم من mu ne الأسماء ko turu Muhammad daal ولهذا جاءت dama defe ni البشارات am na ci leneen التي lu وردت على xeetu jëkk لسان yi غير tudd العرب تسميه أحمد mu ne dama ragal ni ما هذا seen Muhammad moomu mooy Ahmed mañ daan wax ci diine yu jëkk yi may sara tiit اسم هذا الفتى ne ko الهاشمي turu xale bii أما amoon na تراه ci diine yu jëkk لا yi يحلف بآلهة الناس قط mu ne ko بلى dafa am lu ma lay laaj بلى ndax seen nguur soosu ngeen àndal mës naa si jootal xërëm ولا يحلف إلا mu ne ko بالله déedéet رأيت ذلك منه ناشدتك بالذي تحلف به أما رأيت بين كتفيه علامة فيها شعرات كأنها مبسم خاتم بلى إذن فهذا هو خاتم النبوة لقد جاءت أوصافه في كل البشارات حتى وكأنني أعاينه بلده مكة واسمه أحمد من ولد إسماعيل ابن إبراهيم لا فظ ولا غليظ بريء من الكبر يأكل كما يأكل العبد ويجلس كما يجلس العبد يسميه الله المتوكل ويقيم الله به الملة العوجاء أهذا في أسفاركم وكتبكم بل وفيما هو قبل أسفارنا وكتبنا في كتب الهنود والفرس وبابل القديمة اسم نبي آخر الزمان مكتوب بلفظه العربي في كتاب من كتب البراهمة أحمد تلقى الشريعة من ربه وفي كتب زرادشت جاءت أوصافه بالفارسية القديمة أنه رحمة للعالمين أجل وإني لا أجد من هيئته وأحواله ما يرجح نظرك فيه فهو ذو جد وتأمل وفكر وإذا نام شعرت كأن ملكين فوق رأسه يظللانه ليتني أدركه يوم يأتيه الناموس الأكبر ولاد العوراء زوجته أبي له صح. لا تقول العوراء، هذه سيدة نساء مكة التي تغدق علينا مالها وتسمينها العوراء. عليك اللعنة. قولي مولاتي أم جميل. مولاتي أم جميل. أدخليها ولا تمهليها. نعمتم صباحا سادة المكان من ملوك الجان، ولكني أريدك أن تكوني ساحرة قديرة. تعالي معي، تعالي. هذا الظلام يفجر كنوز السحر في باطنك. لا ينبغي للساحرة أن تعرف الابتسام، فعبادة الأرباب تجهم وجد واهتمام. حتى اسمه نوار، اسم تدليل وغزل، لا يصلح لساحرة. منذ الآن يكون اسمك زنيرة. أتفهمين؟ زنيرة
لترثي مجدي وعلمي. زنيرة